ñu gis ne kon suñu borom prévoir na ko ndax alquran science taxu koy jóg jàngale science taxu koy jóg ndax suñu borom li nga xam ne doomu aadama mënu koo xam moom la yónni yonent di ko xamal nga xam ne révélation rek ko xamal ko am sens boobu nga xam ne doomu aadama yow ci seen sens ñu ko tuddee leen moom sa mettre dans un état second ni ab yonent di def ba mën a def talaqi wax yi bon léegi yonent bi astafirullah alazim bi nga xam ne yonent ñi kon ñu ngi ñëw noonu diine yi di gën a mat ba agsi ci l'islam diine yooyu ñëwoon yëpp nga xam ne bi gën a ñëw fekk doomu aadama mooy rudimentaire ak xam-xam bu gàtt bu terre à terre fa la toll woon ñu indi leen diine ji tolloog seen mentalité boobu mu di ndax diine lu mu doon lan la dafa ñëw ngir saafara feebari doomu aadama waxuñu feebari yaram waaye feebari xol maanaam feebari roox kon nit ñooñu buñ ko seetee même ci xam-xamu léegi ci médecine xob yi leen daan faj ak reen ya ci doon faj yooyu mën na am yeneen mën na dugg si ba duñu mën a faj noonu yeneen mën na dugg si ba duñu faj noonu kon nit ki ni muy màggee noonu la esprit di màggee maanaam waxuma nit humanité ma insanie ci boppam laa wax noonu muy yokkoo noonu muy li muy defee sa tawur ni muy évoluer di dem waaye bu ñu nee l'islam bu ñu tuddee baatu l'islam diine ja njëkk ca la tàmbalee tudd l'islam bu ko ñooñu joxee yeneen turi l'islam mooy diine ji ko yàlla tuddee ba ba diine ji mujj muy l'islam mu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ji mu nekk waxoon naa ne leen doomu adama bi mu wàccee ci kaw suuf nga xam ne doomu adama moom suuf yàlla dafa bind suuf ngir doomu adama bind doomu adama mu war a nekk ci suuf leneen mënu ko fee remplacer xam ngeen ne malaayika bu ñëwoon ci suuf si du fi jëriñoo lenn ci li ñu mën a tuddee xéewal yàlla du fi am lenn loo xam ne ci lay mën a méditer di ci jël tegtal ba xam mag yàlla ak xerañu yàlla ak yéemam ak i kéemaaneem ak i jëfam du ko mën a xam ndax suuf si li ci nekk lépp kon du mën a bay génne njëriñ meññet mi ci suuf du mën a gas suuf si waxti ko génne ci ndox di ko jëriñoo di ko naan wala mu génne ci pétrole di ko liggéey leneen wala bant yi ak weer yeeg yooyu mu génne ci électricité wala muy dem ba xam électronique ak yooyu yëpp wala géej gi mën a sàkk wut bato construire bato di ci jaar di dox lu nekk wala muy def avion yooyu yëpp bu fi malaayika yi nekkoon loolu lépp dara du ci feeñ yooyu nga xam ne ay xikmatullahi la yoo xam ne dafa xóot goo xam ne jamono ji ak fii ñu toog mayu ñu di ci dugg waaye pour ngeen xam ne rek doomu aadama kon moom suuf moo tax yàlla sàkk suuf bi nga xam ne malaayika yi dañoo am seeni xalaat naan bu suuf si bi mu leen xamalee ne aadama la bëgg a indi ci suuf si ñu ne ko da ngay suuf si da nga ci indi jëmm joo xam ne moom ak ay sëtam dañ fi tuur deret ci tool di fi génne sobe di ko fi def di fi def jëfante jëf yi ñaaw ñun ñi nga xam ne duñu lekk duñu naan duñu génne sobe te dañu lay màggal fu mu toll ak di la sellal di la sàbbaal di la sujjóotal di la jaamu ñun nga xam ne ñoo gën a yàlla suuf si ba mu leen nattoo pour wan leen ne suuf si du pour ñoom ba mu dikkee daf leen woon jumtuwaay yi ñuy jëfandikoo ci kaw suuf yëpp ku ci nekk xamuñu sax tur woon وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون لولا يسمع الله وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبئهم بأسمائهم قال أن يقول لكم إني أعلم الله هل أبو خير السماوات والأرض ما تكتمون القرآن كم نور إني bis bi nga xamee ne ci la jaamu yàlla ci kaw suuf juddu di bis bi nga xamee ne ci la xam-xam juddu di bis bi nga xam ne ci la tarbiya juddu di bis bi nga xam ne ci la li ñu tudde léegi muridisme juddu ndax lan mooy muridisme mooy al muridu l'aspirant mooy nit ki nam dara mooy nit ki nga xam ne dafa fixé boppam but boo xam ne moom la yéene jot yéene te but ba mooy lan mooy yàlla keroog la Adama xotti yoon wi jëm ci yàlla xotti yoon wi jëmul ci yàlla xotti yoon wi jëmul ci yàlla mooy wi jëm ci doomu aadama te mooy cosaanu science ndax ba mu indee jumtuwaay yi war a jëfandikoo yëpp ci suuf ca yu rudimentaire yi nga xam ne yooyu mooy tàmbali bi ca la li muy jëfandikoo li mu yàggee ci kaw suuf yim ciy jëfandikoo yim ciy aajowoo ak yim ciy seetantal ak yim ciy seet ca la xam-xam bi tàmbalee di yokku bis bu ne mu xam lu mu xamul ba li mu xam ñi ko doon xam ko ba mu faatoo ñooñee tàmbalee foofee mu yemoon di xam di ca yokk di xam di ca yokk ba ba ñu àgg ci naaw ci jaww ji wala ñu toog fii di dégg dañuy wax ca Makk wala ma ne ñu ne laal benn bouton rek mu leer nañ toog fexe ba
lijjanti loo xam ne day dal di mën a jóge fii ci biir bu gàtt taxañ suuf si du laal suuf na jaar ci jaww ji di dem sàkk yi ko gën a kéemaane sàkk nekk loolu lépp ci xam-xam mu nga tàmbalee ca benn wàññi ko ci benn lay dale bu nu àggee tey ci milliards yi tàmbalee woon nañu ci benn te benn boobee aadamaa ko wàññi moo ne benn waaye nag fii kon l'islam fi mu wutee ak xam-xamu l'islam fi mu wutee xam-xamu zahir bii xam naa ko bi mooy iqra bismi rabbika bi nga xam ne loolu lépp dañoo delluwaat ca cosaan suñu borom jàngalu jàng dafa yaar jàng ni ngay dundee ci suuf si jàng ni ngay jote li nga soxla li nga xam ne aajowoo nga ko jàng ni ngay mucc ci sa moroom jàng ni ngay jaamoo sa boroom li ngay aajowoo lépp lu ci ne nga jàng na nga koy defee mooy iqra kon iqra mooy bayal mooy tabaxal maçon mooy liggéeyal oto mooy gasal teen mooy sàkkal làmp lépp mooy waaye bismi rabbika koy defee lépp lu mu ci doon na nga ko def ngir ni ko yàlla diglee mooy bañ cee lor benn jëmm te jëriñ ci sa bopp jëriñ ci ñëpp kon science ci boppam l'islam ko moom ndax aadama mi nga xam ne mooy njëkk di yeneen njëkk di nit ku dund ci kaw suuf àgg ci bu dee science la mu seet homo yi ñu ci yëpp yu tàmbalee ko ci yi ñu njëkk a xam mun ne kon aadama wax yu danañ wax xamal mais li ko tax a ñëw du science bu ñu demee ndax aadama ci boppam kon jëmm la woon jenn jëmm wala xeet la woon aadama am na lu ko jiitu woon ci kaw suuf wala déet xam nañ ne muy lu mu mën a doon muy science profane muy science l'islam xamal ne nu aadama am na lu bari lu ko jiitu woon ci kaw suuf ndax suuf si lu muy soog a sotti doomu aadama mënu cee dëkk am na rab yoo xam ne ñoom la seenu dund féetewoo war a mën a dund fii ba ba ñu àgg ci doomu aadama di fi dëkk doomu aadama am nan la doomu aadama amee loolu lépp dafa jëm ci mbirum science l'islam ñëwul pour xamal nu science ni ma waxee woon sànq ne ndax li doomu aadama war a xam moo settantal sens yi mu ko jox bët fóon maanaam bakkan nopp loxo làmb yooyu mu ko sàkkal ngir mu mën a diriger boppam ci xam lu mu war a xam lu mu aajowoo loola ba mu ko suñu borom def la ko wàcceeg moom bàyyi ko nag science moom mu di ko toppal boppam waaye li mu mën la xam la indi yonante ma ne nag waaye kon gannaaw diine ci boppam diine moom science te digle na noo xam ne noonu la ñu war a jëfandikoo science bu fekkente ne nag dañoo jël li mu diine jox te moo di science jëfandikoo wul ko fi ñu ko diine sante lu dul ñuy liggéey ay gànnaay ngir rey suñu bopp li tax ñuy rey suñu bopp du lu dul intérêt wala passion maanaam du bëgg njariñ li nga xam ne mënoon nañ koo def mu jëñ doomu aadama yëpp ci kaw suuf nga xam ne bu fekkonte ne ñaar ñi nga xam ne moom la aadama indeeloo mu di yar ak xam-xam bu ñu àndoon yar ci boppam mooy not xam-xam ba nga xam ne xam-xam du ñu dul ngir jëriñ waaye du ñu mukk ngir lor kon doomu aadama yi moo kon du ñu sonn ci di liggéey ay gànnaay yoo xam ne mën na far adduna bi kon loola ñu ca sonne ak alal dañ ca def dañ koy def ci fexe ba far feebar yi ci kaw suuf ak xiif bi ak ñàkk bi ak umpante ji ak kenn ku nekk bëgg gañe sa morom gi ñu def ay mbokk ci leen loolu leen diine sant bi nga xam ne nag ñoom ñaar dañoo sooxe te ñoo waroon a ànd bu ko defee jàmm am ci adduna mel na nga xam ne noonu la diine bëgg ñu fab benn bi wacc ci benn bi ñu fab yar teg fële indi nag xam-xam jëfandikoo ko ci maanaam ananie li ñuy wax égoïsme kon li nga xam ne moo doonoon ma dellu si ci mbir mi maa ngi débordé dañu bëggoon bu ñu jëm saal bi conseil bi dafa bëggoon a tàng mbooloo mi balaa moo dem ñu war ko rek moom la am laaj ñu bëgg a laaj ñu jéggal ñu ba beneen yoon dégg nga ñu jéggal ko léegi am na laaj ñu dara laaj saal bi dañu war a tëj saal bi ci ak fanweeri minute ku ne xam ne 9 heures demi jot na léegi sëñ Moustapha nee na moom it daa am laajam nee nañ ko may mu laaj dañ ko am tontu bu noppee sunu minute conseiller dafa bëgg a waxtaan ak mbooloo mi jot li leen ay kàddu kilifa yi ko yónni su ko defee ñu daal di tëj nag nga xam ne yëf yi jeexagut bu soobee yàlla waaw ji Seydou Diagne également bu dañu bëggoon lépp ñu dinañ ko jëm a xajal ci temps bi suñu magam taalibe la lam ñu defal dem ci New Jersey seet na xol ñëpp
su ko defee moom itamit ñu may ko quelques minutes muy nuyoog mbooloo mi ngaal di ñaan. bismillah dañoo amoon ab laaj rek ñoo ngi fii laaj jàmbur bu ne ñu laaj ko te dañu suñuy laaj loolu sax wóor maanaam ñaari laaj la benn bi ci sëriñ bi la jëm beneen bi ci mbind yu ñu gis la dañoo gis ne Muhyiddin Ibn Arabi dafa wax ne bi suñu boroom waxee malaaka yi ne leen dañuy waaj a defar nit te ñoom ñu tontu ko tontu loo xam ne lii ñu ngi koy wax naan ko da nga yóbbu ca suuf sa koo xam ne kii day def léegi mu ne kon ñoom malaaka yi ñoo ngay bët ndigal te ñu gis ci téere yi ñu ne malaaka du bët ndigal ñuy laaj loolu lu ci sab gis muy benn ñaareel bi mooy dañoo dégg itam ne sëriñ bi bokk na ci li ko taxul dem ci géej gi daraje xutbul xaws dootul génn ci waa këram dootul génn ci waa këram dootul génn ci waa këram te it ñu wax ne jamono ju ne faaw maanaam xutbul xaws di dund ndax loolee itam mënees nañ cee jox ak leeral te na mu jàppande Muhyiddin Ibn Arabi nit la ku xóot borom xam-xam lu baatin la wax na yu bari yoo xam ne am na ci yoo xam ne ulama yi d'accord nañ ci ndax seen xam addu ci yenn yi zahiru sharia maanaam sharia lettre bi rek nanguñ ko waaye ñi nga xam ne xam nañ kan mooy Muhyiddin Ibn Arabi xam nañ ne waxam lu ñu war a interpréter la dañ ko wax na ci misaal fi dinaan kalaamuhum ida dahaka ya balid faqul kama qaala zaki Abdul Wadud kalaam al awliya lastu afham li annani ana hum nee nañ ñoom awliya yi suñu borom dina xam-xam yi xool waxam nag bu leen jommalee wax kenn ci wàll yi bu leen jommalee ni ngeen wax ni Abdul Wadud waxoon moom mi ñaaw moom mi yeewu li mu wax dafa ne woon kalaam al awliya lastu afham li annani ana hum wax yi yoon li ñuy daal man xaw ma ko ndax ñoom ñooma man mii man Abdul Wadud la ñoom ñoo yëpp Muhyiddin Ibn Arabi bu waxee loolu dëgg la mën nañ koo interpréter mën nañ koo dégg bu baax ndax lu tax mën nañ koo dégg malaayika yi xam ngeen ne de laaj dafa am ay melo ak ci forme nit dana laaj lu mu xam ngir bëgg ñii dégg xam te moom xam na ba muy laaj fekkoon na mu xam dafa bëgg ñeneen xam nit dana laaj ngir bëgg buñ ko tontoo xamoon na waaye mu ndax kii moom ki may laaj moom xam na wala déet laaj it dana dikk ngir maanaam kol la da nga bëgg a wane ne kii maa ko xam naa lu mu xamul ma laaj ko lii yooyu yëpp laaj dana ko dikkee malaaka yi nag lan mooy seen laaj lan moo doon seen laaj malaakum xam suñu borom dafa dul jeex te dafa neex te kenn du ca doy la te bi nga xamee ne wax na leen ne dana des ci kaw suuf jëmm joo xam ne xalifaam lay doon daf koy wuutu kooku mooy ku dajale lépp wax naa ko tànk bi dafa xat ba tax du mu wax na mu xam ne noonu la Adama dajale lépp ak lu tax mu war a nekk xalifatullahi fil ardi ak ñi nga xam ne ñoo koy doon nekk xalifatullahi fil ardi waaye li tax malaayika yi laaj moo di suñu borom dafa am li ñuy wax ay manifestation te waxtu manifesté aarifoona billahi yi sax waxuma yonent yi ak malaayika yi dañoo am position yi ñuy jël ci ragal ko ak di dëkkandu ne xam ne xam-xam bu rëy ngi génn ñu am curiosité nag bëgg a xam xikam boobu fu mu jóge mooy kii laaj pour xam malaayika yi position boobu la ñu nekkoon bi leen suñu borom ne xalifa ndax xalifa inni jaa'ilun fil ardi xalifatan li leen jaaxal dañu du caa gin dañoo weddi waaye dañoo bëgg a xam nan la nit doomu aadama mi nga xam ne dana génne sobe dana mer dana dëkk dana xëccoo dana xuloo dana xeex dana reyante dana fàtte dana juum dana jaawale kooku nan la nekk mën na nekk man xalifa fekk ak sellam du sax waxtu wu nekk ñu laaj bu xóot bu doy waar day def ñu dal di bëgg a yóbbu ci kon xutbul xawsu naka lay amee jamono ji te dafa war a nelaw dafa war a lekk dafa war a xam soxnaam dafa war a nangam ak nangam yooyu daal day xóot ba mu doy waar te day yàgg koo xam ne li gën a gàtt daal nañ ko mën a gën a gàttale moo di ne malaayika yi booba dañoo amoon maanaam lu ñuy wax curiosité lu yéeme loo xam ne mel na leen tey ku ne leen ëllëg dama bëgg a taal dëkk bi amulu sikk ci kattanu ki nga xam ne moo ko wax amulu sikki sàkk ci ne lu mu wax def ko amulu sikki sàkk ci ne mën na lu nekk waaye li la jaaxal dëkk bi ni mu amee njëriñ ni mu amee solo ak nit ci nekk ñëpp te tool ñu ko defuñu dara nga di ko laaj da nga bëgg a xam lu ko waral salaam nee na bu ma nammee fekk bis boo xam ne du ma ca dolli ko xam-xam yàlla bu ma fekkee bis boobale kon nag xam-xam moom
du doy ku la gën a jege yàlla moo la gën a bëgg gën a xam yàlla malaayika yi nag loolu moo doonoon seen posture bi ñu naan atak alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala in day guddi te ba laaj moom ci moom waaye nag delluwaat ko waxaat ko la wana ko tax a dem si dañoo dafa am ay borom xam yu wax ni sëriñ bi bokk na ci lu ko taxoon a dem ci géej gi maqaamam xubul xaws moomu bañ a génn ci waa këram bu baax dinay tukki ñi leer li itam ndax buñ ne maanaam borom jamono faaw muy dund ndax dañ ciy mën a déggee kilifa googu yi mi ngi ci waa kër sëñ bi ba fi sëñ jógee ba tey wala nu mu demee gis nga mbiru wilaaya dafa xóot xóot boo xam ne bii am na fekk ñu war a dem am na ci mën a wax jëng Cheikh Ahmadou Bamba dafa am gërëmal yàlla loo xam ne nam ko amee moom rek ko ni amee yoonu mu jaar ba am ko moom rek ko amee xutbul xawsu dañu wax ne mooy yilif jamono jëmm ji war a nekk xutbul xawsu dana signalé di lang ci penku bi fajar gu nekk wala yi di tëb di ko yóotu di ko xëccoo lu ko waral xam ngeen ne xutbul xawsu de xutbul xawsu yi fi newoon te passé te yooyu sax gannaaw alaxira dara du doy lu waaye am xeeb ko dañuy ñëw di bóof ci ñoom di sax ci ñoom ñaan ndax ñaan du doy mukk kon kenn koo ci xam ne kii am nga xutbul xawsu koo xam ne benn muy sa xarit wala muy sa mbokk wala muy sa sët wala muy koo xam ne kii dafa jaare ci yow wala mu jaare ci ku jaare ci yow maanaam avantage la njëriñ la loo xam ne say moom daañu la ko ñeewee dégg ngeen yaa ngi wax naan sëñ Touba nit gën a ñëw mu ne la si Abdul Qadir Jilani léegi la toogoon fii la imam Ahmadu Muhammad mu ne diw sàngam léegi la toogoon fii gis nga Cheikh Abdul Aziz Dabakh daan wax ne Imaamul Xasaali yi bari na trop lu muy ñëw di ma ziar di ma ñaan loolu di ma laaj waaye mu ngi yéene yoo xam ne waxtu boo ko gisee rek xeeb sama bopp nga xam ne comme xutbul xawsi moom waxtu feeñee ñu ko jiit woon ñëpp te di xutbul xawsi ak di ay wàllu yi rek sax ak bu ñu ci siddiqoon yi sama daaw yi daanaka dañuy nekk ay daal maanaam daal dañuy ñëw di mu mel ne rek ku falu ministre bi nga xam ne moo nekkoon ministre te léegi nekkatu ko man naan soxla ci ki fa nekk léegi bu fekkee nag yow ku ñuy fal ministre rek ci yow la soxla ko sa waa kër la xam nga ne avantage bu mag a ngoog doy waar léegi nag da xam ngeen ne xew-xew moom bu ñu nee nangam xew na nit ki daf mën a am tegtal bu ko wan ne nii la wala nit ku ko xam ku wóolu ne ko nii la ku ko doy wala nit ki bu xamul nit ki ko wax ne ko jox ay preuve ci la nit doomu aadama ci loolu la mën a dëgg ngir saxal dara amaa loo xam ne kumpa la xëy bu la xëy bu mooy sëñ tubaab bi mu jógee di dem ndax nanga ma ko tax a jóg moom kumpa la kon mu ngi aj kon ki ko wax na mu ko xamee ndax ci moom la ko déggee bu ko déggee ci moom amul sikki sàkkan bu ko déggul ci moom daañ ko laaj na mu ko xamee amul nag nekkul nag dara lu jomb lu mën a nekk la